Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. beneen demi-finale Ibou Ndiaye Diofior Thiaka Faye Ibou Ndiaye Diofior Thiaka Faye Ibou Ndiaye moom ngeen jàkkaarloo Thiaka Faye moo leen wen gannaaw Thiaka Faye moo leen ngemul ñuul Ibou Ndiaye moo leen ngemul xonq li waaw waaw deuxième demi-finale la Ibou Ndiaye Diofior Thiaka Faye Ibou Ndiaye Diofior Thiaka Faye arbitre jox na leen avertissement nee na leen bëre leen waaw waaw nee na leen bëre leen da bàyyi ji Ibou Ndiaye mu ngi koy profité Ibou Ndiaye Ibou Ndiaye Diofior Thiaka Faye Ibou Ndiaye mu ngi koy waaxu Ibou Ndiaye Diofior Thiaka Faye Thiaka bëgg na ko plaqué mais jàllut arbitre nee na leen naani leen ndox ñëwaat arbitre nee na leen ndox pare ngeen deuxième round arbitre sifflé na deuxième round la jëm Ibou Ndiaye Diofior Ibou Ndiaye Diofior Thiaka Faye Ibou Ndiaye Diofior Thiaka Faye Ibou Ndiaye Thiaka Faye Ibou Ndiaye tànn na tànk dalang dalañu Ibou Ndiaye Thiaka fàq na ko Ibou Ndiaye jàpp na ngembu du yomb tolloon doole waaw waaw war na yomb
combat ba Ibou Ndiaye mu ngi ko la wetu Ibou Ndiaye am na ngemb Caaka jàpput Ibou Ndiaye mu ngi koy dajale Ibou Ndiaye mu ngi waaj Ibou Ndiaye doon na ko tànk Ibou Ndiaye daan na Caaka Faye Ibou Ndiaye waaw Ibou Ndiaye en finale moo Simon bu Ñoojoor